def ay micropieux yoo xam ne def nañ fi lu jege 1500 micropieux xale yi fi nekkoon rek xam nga xale yi bëgg sëriñ bi bëgg liggéey nekk fi di sikkar mu nekk ay groupe bu xale yi Baay Faal. kii dégg nañ kàddu yu baax Ahmadul Mbacke yu dégg nañ kàddu gi baax bu baax waaye nag alhamdulilah rabbil alamin kii def di dindi li mu def ci yow te sëriñ bi tax mu def ko ci yow xam-xamam boobu ak xam-xamu sëriñ bi gën laa xam sa bopp gënu laa xam mu gën laa xam sa bopp yàlla moo la gën a xam sa bopp gën la ci sa bopp sëriñ bi moo la gën a xam li nekk ci yow ndax li nekk ci yow moom lañ ko ciy defal kon loolu kàddu yi nga wax yépp mat na sëkk rafet na lool waaye nag lépp a ngi ci biir loolu rek li wax ci cant gi rek. xanaa li nga wax ci cant gi rek war na koo bokkal sëriñ bi war na laa santale war naa sant war na laa santit sa cantug bopp ndax pëseef bi ak taxawaay bi mat na sëkk sëriñ bi moom neexul a xam sëriñ bi moom neexul a xam waaye lu xaj ci xam gi dees na ko fi xam fii ci àdduna waaye lu xaj ci xam gi dees na ko xam fii ci àdduna mandarga boobu nag yow mii ci nga bokk ndax lépp moomo digganteem ak boroomam ci ñaari diggante rek la ñuy nekk kon ci ñaari diggante